kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërëjëf mbokk yi nga xam ne bàyyi xel cabinet médical Xelcom xéewal ñoo ngi leen di nuyuwaat baax di leen siyaara di leen jaajëfal di leen jox sunu wàccuwaay di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm mu mel ni laaj yi bëri na baagi ci lool ci diggante Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Ama Baldé kan moo ci daan Modou Lo ak Ama Baldé ñu bëree bëri Ama Baldé lañ ci xam Modou Lo waaye Modou Lo ñu xam ne am na ñu koy wax xarañ Lo donte dëgg tur ba Modou Lo la te Modou googu lan lay teg muy 50 boo dindee zéro ba ci gannaaw chiffre 5 lay tegtale te Modou bi mooy roi bi waaye Lo googu itam boo ko jëloon lan lay jox laam gi 30 la waaw gi juróom-benn mu nekk 36 50 yooyu boo ko jëlee boole ko tur bi lu mu la jox foofu du ma ci sori ndax turu jàmbur te am na ñoo xam ne ni mënuñoo calcul te boo ci defee say calcul boo calculé ba pare am na si ñooñ mën nañ ko jël def ci lañ cay def doomu jàmbur la soo jëlee itam ki nga xam ne mooy Ama Baldé alif benn la miim 40 alif gi ko xëcc muy benn ba ñaar laam fanweer deel ñeent fi mu toll nii lim boobu am na lu mu lay jox waaw Ama Baldé nu mu sant am na sant waaw Ama Baldé ndax turam dëgg-dëgg Ama Baldé la wala waaye ñu xam ne li ma leen di wax ngir mu gën a leer ci ñi koy seetaan ak a diglu ñoom ñaar ñoo bokk benn tabiha soo delloo ci tur yi nga xam ne ni moom la leen xamee mu gën a siiw yemuñ ci tabiha waaye biddiw ba sax ñoo ko bokk te biddiw booba suba la ci dimanche muy dimanche 7 heures lay génn kon ñi ciy wax ëpp doole gi du ma wax na ñëpp ndax chiffre mu ñëpp waaye ëpp doole gi dañuy wax ngir jaayu waaye ñu xam ne làmb ji 50 la ñu xam ne làmb ji itam bu ma ne 50 la ma ci nam mooy jekkonte la kii dañ koy jekku dem ba ci biir ñu jekkuwaat këli kañ jekkoon dañ nga xam ne ñoom seeni sëriñ toowuñ waaye ñu ngi ci xarfa xuufu ya di def la ñuy def waaye fa mu tàngi dëgg nag mooy buñ demee ba làmb ci taxaw ba ñoom ñaar nekk ci géew ba foofa la mbir yi day xewi ñoo xam ne nag li am na ci kook bu daanee day ragal naa torop ne dana am lu ko métti lool te kooku mën nañ ko tudd muy Ama Baldé soo lan lay amee lu ko métti mooy dana am lum ñàkk loo xam ne nii ñàkkoon na daan Modou Lo da koy gën ci moom wala ñu bëri danañ wax ne moo gënoon ci moom ñu xam ne itam lamba ji tappet sax du fa dem ba di ko seetaan waaye lamba ji daal bu yàlla saa borom subhaanahu wa taala nammee ne lamba ji dana am lamba jooja dana bëree lu ca laxasu loo xam ne nii dana bëri ñu dem waar ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi cee wax tey ñu leen di wax naan ay sëriñ lañ fekk ne ay promotion lañ bëgg waaye xalaa kulli haal nit ki boo koy xawalal soo xamee lan moo nekk tabixam lan moo nekk bidéem yow xeeti sarax moo gën ci moom soo xamee ne tur yaam day gën a ëppati chance kon ñu xam ne ñoom ñaar ñii dañoo bokki bagage moo tax combat bi ku juum rek daal di daanu combat bi ku juum daanu waaye ñu xam ne ki ko tëgg muy Cheikh Fallou Luc Nicolaï Cheikh Fallou mi day ku ko mën a génneel saraxu guro na ko génneel saraxu guro ku ko mën a génneel saraxu ñebbe na ko génneel saraxu ñebbe
wasalaamaaleykum wa rahmatullah. kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey